أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu de xaddiisal yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi Muusa radiyallahu anhu qaal qultu ya rasulallah ayyul muslimina afdal qaal man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi muttafaqun alayhi abu Muusa yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo ne moom ma waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko yow yonent yàlla bi ayul muslimina afdal ana kan ci jullit yi moo gën qaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi ki nga xam ne jullit yi mucc nañ ci làmminam ak loxoom jullit bi nga xam ne daal mbokki jullitam mucc nañ ci làmminam ak loxoom nga xam ne du ci lor kenn kookee bokk na ci jullit yi gën bokk na ci jullit yi gën ki nga xam ne aw làmminam du ci lor kenn ay yoxoom itam du ci lor kenn kookee bokk na ci jullit yi nga xam ne ñoo gën kon mbokk yi xaddis bi lu ñuy fàttaliwaat la jaar na fi jaarati fi des koy fàttaliwaat ngir nu xam ne sunu làmmiñ ak sunuy yoxo lu ñu war a sàmm la ba duñ ci lor sunu mbokk jullit duñ ci lor sunu mbokk jullit sunu làmmiñ yi duñ ci yàq der duñ ci jëw duñ ci xas lépp loo xam ne daal lu mën a lor ab jullit lu duñ ko ci génnee di ko ci wax sunuy yoxo itam lépp loo xam ne lu mën a lor ab jullit la duñu ko ci def bu boobaa rek képp koo xam ne yaa ngay doxe noone fexe ba dunde noone itam téye saw làmmiñ téye say yoxo ba doo ci lor kenn danga bokk ca ña nga xam ne ñoo gën yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh